wax suñu mbokk yi coronavirus bi mbir la mo xamni vraiment lu am la lu nek la te ñu koy dund te gis nañ ci aduna li nga xamni mom la nek di def ni kon bokk dañuy ñaan suñu mbokk yi nga xamni ño nekké ci zone nord bi nga xamni ndar la Louga ak dekk yi nga xamni ño leen wër ñu gëna mëna far gëna mëna tok setlu ba li nga xamni mom la nek di xex suñu borom mën ci may ndam te surtout nak suñu mbokk yi nga xamni ñoy jëgë bitim rew di jaaré yoonu suuf du duggé ci buntu yi nga xamni mom la Sénégal am ak Mauritanie luko melni ci boya luko melni ci ndiago luko melni ci rosso jama ak ci fouté bék yoy non ñongi ñaan wax dëgg fa neex yalla ku ci ñew nga dem ci fa nga xamni moy keur docteur hôpital yi wala ci dispensaire ñu mën la saytu xol sa yaram ndax di doomu jangoro gi ni yo coronavirus nekkul ci yow mo gën ngay ñew di lekkolo ak ñi nga xamni moy nit ñi té ñom duñu xam la nekk ci yow té bu boba bu walent di am mom da fay gëna jafé té di gëna yok li nga xamni moy nasax gi nga xamni mom la corona bi di def ci population Sénégal bi kon bok dañuy ñaan rek suñu parents yépp suñu dëkkal yépp suñu xarit yek suñu jégué ñal yépp ku ci gis ko xamni juggé na bitim rew nek ci bir nit ñi té demul wané ji bopam ngir ñu saytu ko xol ko nga dem kat ci keur docteur wax len ko ñom bu boba dinañ jël seen matuwa ya ca war ñeu fekk ci ka ba fa mu nek jël ci ko yobbu ko set ko bu dara nekul ci mom tamit ñu gën ko ñaax ngir ke mu mëna waxtaan ak ay morom kon bok dañuy ñaan yalla mussel di ñaan yalla arm te di ñaan yalla Sénégal gi nga xamni mom lañu bok yalla mussel ko ci jangoro ji te li ni xex mu may nu ci ndam.